di nuyu Seex Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal sama borom yàggal ko te wéral di nuyu borom penc mi te di ko siyaara a Seex Mbàkke Abdul Xaadir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di nuyu mbooleem mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo toog di ay bokkam di leen siyaare bu baax ñoom ñëpp te di leen ñaanal suñu borom yàggal seen taxawaay di nuyu sunu waajur te di ko siyaare Cheikh Abdou Khadir Ndiaye di ñaanal sama borom mu dolli ko kattan ak wér ginnaaw loolu sunu xutba olof ñu toftal ko ci xutba arab bi rek incha allah ci tomb boo xam ne du gudd lool te mooy ñu fàttalikuwaat bu baax koor li nga xam ne def na ko ci nun te war koo bàyyi ci nun tomb yu bari la waaye benn tomb rek lañ ciy waxtaanee ginnaaw bu ñu jiitalee tomb bi nga xam ne mooy lay ñu koor te mooy borom bi tabaaraka wa taala dafa wàcce iid gii nga xam ne moom lañ nekk ci ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy yëg-yëg boo xam ne yëg-yëgul islaam la di loo xam ne day feeñal rafet-rafet yi nga xam ne moom la islaam am di loo xam ne day feeñal bennoo gi nga xam ne moom la islaam am di loo xam ne day xamle mbégte ak cant yàlla gi nga xam ne moo war a bawoo ci jaam yi jëm suñu borom tabaaraka wa taala te borom bi tabaaraka wa taala nee na maa ngi namm ci yéen lu jàppandi rek waaye nammuma ci yéen lenn loo xam ne lu jafe la kon bis yi bu ñëwee na ngeen di bari lu ngeen may màggal te di ma sant kon nag weeru ramadaan mooy école boo xam ne dafa jàngale loo xam ne daf ko war a bàyyi ci nun mu dëppoo ak ñun ba ci njëkk mooy ñu am ixlaas sellal ku ne xam ne jànge nañ ko ci weeru koor wi ndax kenn ku nekk ci nun bi ngay woor kenn doxul sa digganteeg def lu dox sa di yàq koor muy naan nga muy la ca des lépp yaa ngi doon wéet di ko gis te teewul nga am sellal boo xam ne da nga ci doon bàyyi xel sa borom yaa nga xam ne suñu borom dala ko doon tere ci biir weeru yi yaa ngi doon moytu loo man kon loola lépp sellal ko maye ba ci topp mooy taqwa googu nag mooy yi la ji tax suñu borom tabaaraka wa taala di santaane ndax nee na woon ca aaya ba ma dogalee ci yéen koor comme ni ma ko dogale woon ci ñi jiitu la'allakum tattaquuna ngeen ragal yàlla rek la alaamaatu taqwa googu nag muy mandarga yi nga xam ne moom lañ mën a am ci taqwa mooy nit koo xam ne day sori ay kàccoor sori lu baaxul ci biir ramadaan waaye bu génnee ramadaan itam ki nga xam ne daa nekk ci biir ramadaan am ragal yàlla di xalaat kooko day xalaat ndax man li ma doon def ci biir weeru koor gi ak yeneen jëf yëpp ndax suñu borom nangu na ko wala suñu borom nangu kooka nga xam ne day xalaat loolu day fu mu toll day mën a góorgóorluwaat ci jaamu yàlla mën a góorgóorluwaat ci topp yàlla ngir lan daa xamut ba xam yàlla nangul na ko wala nanguloo ki ne teewul nag te de moom yàlla nangul na ma rek nga xam ne daa amut féexu jàpp ne yàlla nangul na ko ba jóoral ko fa nga xam ne fa lañ koy fayee kooku da rafet na njort wàññiwul dara waaye bu góorgóorluwul dara mën naa sàggan bañatee def genn jëf ndax day jàpp ne la mu jëfoon rek doy na ko kon ku ci ne war ngay xoolaat fi nga nekk bu baax a baax di góorgóorlu ci ginnaaw ramadaan nag bokk yi mooy ñu taqoo ak jikko yi nga xam ne moom la koor def ci nun ndax suñu borom tabaaraka wa taala kat ba muy tudd melokaani ñi gëm yàlla ca njëlbeenu suuratul muuminuun tënk ko woon ci benn melokaan ci benn jamono wala ci benn makkaan rek ndax ba mu ne xad aflaxal muuminuun lu mu ca teg allasiina hum fi salaatihim xaashi'uun bu ko neexoon teg ci fii ramadaan waaye allasiina hum fi salaatihim xaashi'uun rek la wax kon xaashi'uun daa iman lay doon dangaa war a ragal yàlla waxtu wu nekk muy ci biir koor ak ci koor sunu borom tabaaraka wa taala aaye boobu ba muy continuer dafa na wax wallasiina hum ani laxwi muxriduun ak ñi nga xam ne dañuy dëddu ay caaxaan yi tënk ko woon ci koor rek donte nag ñu baree bari ci biir koor gi dëddu woon nañ caaxaan yi bare bi fowukaay yi tëjoon nañ seen bopp itam ba daawuñ fa dem ñooñu ñëpp nag nañ xam ne koor warut a jeex rek ñu tink ko waat delluwaat ca loola kon melokaan yooyu muy lim ba àgg ca ne ñooña day ñoom laay jox aljana firdaws allazina yarisuuna al firdaws hum fiihaa xaaliduun ba muy àgg foofu ñooña ñëpp kon nañ xam ne tënkuwut ci biir weeru koor rek waaye daa war a génn sifatul mu'minin muy melokaanu ñu gëm yàlla daa war a ànd ak moom ba keroog faatu di ñëw moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa'bud rabbak hattaa ya'tiyakal yaqiin kon na nga xam ne dangaa war a jaamu yàlla ba keroog faatu di la dikkal sallallahu alayhi wa sallam dem kon moo tax mu ne ku woor weeru koor ba noppi dolli ci juróom benn fan ci ginnaaw koor gi mel nga ne koo xam ne ku woor diirub jamono nga kon loolu lépp war naa tax ñu gën a góorgóorluwaat waaye nag mbokki ji war nañu soññantewaat ci dimbalante ci mbaax dimbalante ci ragal yàlla
dimbalante googu nag mooy tomb bi nga xam ne moom la ñuy tënk suñu waxtaan ci diir bu gàtt incha allah ndax kenn ku nekk xam na ne dimbalante feeñ na lool ay bunt yu mag bunt yu yiw bunt yu yool ci biir koor gi ñëpp doon nañ yëg ba daanaka xëy na day fuqaraaw yi itam doon nañ yëg seen bopp lool masaakin yi doon nañ yëg seen bopp lool ñi néew doole doon nañ yëg seen bopp lool nit ñi amoon nañ xoli yërmande ci seen moroomi jaam yi lool loolee itam nañ góorgóorlu jéem a taxaw ak moom sallallahu alayhi wa sallam ne nee na képp koo xam ne ci ñi gëm yàlla dindil na ak njàqare moroomum jullitam na xam ne man yow yàlla danaa ko dindil njàqare addina danaa ko dindi njàqare bu ëllëgee yowmal xiyaam nee na képp koo xam ne yombalal na ab jullit lu ko jafe woon fii ci addina na xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam danaa ko yombalal moom itam daal ne yàlla du dañ di dimbale ab jaamam mukk li fekk ab jaamam mi ngi dimbale moroomum jaamam kon nag bokk yi war na ñu gën a góorgóorluwaat di jëkkante di dem ci aw yiw ngir lan di ko jegeñ loo sunu borom te di ko jaamuloo yàlla di dimbale borom aajo yi di wuññi njàqare yi ngir lan bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu borom tabaaraka wa taala wuññil ñu sunuy njàqare dimbale ñu nee na képp koo xam ne wodd na nit ngir yàlla fa man kasaa lillaahi azza wa jalla kasaahu llaah nee na ku wodd nit te yàlla rek a tax bu ëllëgee yowmal xiyaam danaa la wodd ci mbalaan yooyu nga xam ne ku ca wodd dootoo raflewu nee na képp koo xam ne jéggal na nit te def ko te yàlla tax bu ëllëgee man sunu borom tabaaraka wa taala danaa la jéggal moo tax Saalu ibnu Saadin nee na benn waaye dikk na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam daat ne ko damaa bëgg yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga tegtal ma loo xam ne su ma ko defee yàlla dana ma bëgg nit ñi bëgg ma sallallahu alayhi wa sallam ne ko li nga xam ne boo ko defee yàlla bëgg la day mooy nga dëddu àddina waaye li nga xam ne boo ko defee nit ñi bëgg la day mooy nga dëddu li ci loxol nit doomu aadama bu fekkee ne dëddu na àddina ba noppi li ci loxol nit ñi itam yàqalu ko ay nelaw bu boobaa suñu borom dana ko bëgg nit ñi danañ ko bëgg ndax doomu aadama moom li mu gën a bañ mooy ku ko def ilaaf ci ak moomeelam yàlla rek moo bëgg loolu laa yasaluuna naasa ilaafa doomu aadama yi am na ñoo xam ne duñ lakkale ci ab laaj waaye nag yàlla moom loo ko gën a laaj mu gënal doomu aadama loo ko gën a laaj nga gën koo soof moo tax ki dëdd li ci loxol nit ñi fokk nit ñi bëgg la ki nga xam ne daa dëddu àddina fokk yàlla bëgg ibnu Omar radiyallahu anhuma nee na am na benn waaye bu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kan la yàlla gën a bëgg ci doomu aadama yi mu ne ko ki yàlla gën a bëgg mooy ki gën a mën a jariñ doomu aadama yi yàlla jan jëf la gën a bëgg mu ne ko mooy kiy dugal mbégte ci biir xolu jullit ak day wuññi seen njàqare ak di leen fayal ay bor ak di dox seen diggante akub xiif ak di dox ci seeni aajo moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma dox ci sama aajoy mbokk ba aajoom joojee faju wala mu ñàkk faju waaye ma ànd ak moom dox ca rek nee na moo ma gënal ma ixtikaaf weeru lëm ci sama jàkk yi muy jàkkee Madinatul Munawwara kon loolu mat naa góorgóorluwaat baax a baax ci dimbalante gi nga xam ne koor def na ko ci suñu biir ñu fexe ba dimbalante googu it ñu saxal ko bu boobaa rek incha allahu jullit ñi duñu tumuranke duñu metti ba ca topp mooy koo xam ne daa nëbb am meram mer ba noppi denc am meram te fekk mënoon naa wéyal am meram ca ka nga xam ne moom la mere ba jëf ci kawam loo xam ne mën naa nekk ay fitna ci moom kooka sunu borom nee na bu fekkee nit def na ko bu ëllëgee yawmal xiyaam danaa dëgëral ay ndëggoom fa nga xam ne dana ko fa soxlaa lool moo tax bokk na ci borom xam-xam yi wax ne sunu borom tabaaraka wa taala lii nga xam ne kii moom la wax muy dimbale faqiir dimbale miskin dimbale borom aajo dimbale koo xam ne ku jaaxle la loolu lépp sunu borom tabaaraka wa taala nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam danaa la dimbale yooyu itam kon amul lu gën a aajowoo ci mbirum jullit yi ñu dimbalante ci xeet wi te yonente bi alayhi salaatu wasalaam it noonu la ñu ko digale nee na ki nga xam ne dafa am kàttan na dimbale ki lompañ ki nga xam ne daa am koom na dimbale ki ñàkk loolu bu ñu ko defee rek danañ mel ne li nga xam ne waxoon na ko wal al mu'minu lil mu'mini kal bunyaan yasuddu ba'dahu ba'dan bi jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ne ay briques ci jàppalante Nu'man ibnu Bashir nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na misaalum jullit yi ci seenu yërëmante ak seenu bëggante ak seenu ñeewatante daa war a mel ne aw yaram nee na aw yaram day bu ca dara mettee yaram yëpp yëpp te loolu lépp jàppalante rek moo ko waral kon loolu ñu mën koo bàyyiwaat xel baax a baax waaye bokk yi duñu jeexal suñu xutba yi incha allah te ñëwuñu ci bees bi nga xam ne mi ngi ci Touba
te barki démb Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na yàlla yàggal taxawaayam ñëw na day yeesalaat jullikaayu Serigne Touba bii nga xam ne mooy jumaa lan lañ bëgg a jàngate foofu mooy ndax ay tabax rek la ñuy yeesal ndax ay keno rek la ñuy yeesal ndax ay moquette rek la ñuy yeesal waaye la tax ñuy yeesal jullikaay bi loola lañ war a jàngat te mooy julli te bokk yi bu ñu amee seetantal xam ne noonu nag askan wi bari waa na ci ñu ko doyee dal lool julli moo xam muy mag moo xam muy ndaw rawatina ndaw ñi julli moomu nag nañ xam fi ko Serigne Touba tegoon jumaa jii de bi mu koy dénkaane ñoroon na ko lool ba àgg nañ ko ci feeñ duto nëbbu ak lu ne mu digge ko ci nag lu ne digge na ko ci jumaa ji waaye la taxoon mu di ko digge lan la mooy ngir ñu di fi taxawal julli lam doon jàngale itam moom keroog ba mu génnee àddina feeñ na ndax keroog bañ koy jébbal boromam moom Serigne Touba radiyallahu anhu keroog bañ demee dara di lu dul daal di koy jébbal boromam keroog noddu fajar ba mu jotee dañ ko dafa teg dem julli ji fajar ba ñopp door a dellusiwaat àggale lañ doon def kon jumaa ji li tax ñu di ko tabax nañ ko bàyyi xel te mooy julli Serigne Touba nag ñoroon na ko keroog ba mu ubbi téere bi nga xam ne moo ne moom la làkke Touba lam njëkke mooy alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudi mooy yàlla mi ma soxlaal ci farata wa sunnan ak sunna ñaan na ca biir tóore ba mu ne wal tusbitan fii jamaatan tuqiim assalawaatul xams da'ban yaa akim yow sunu borom yàlla nag ma may mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli ci sama dëkk bi di muy waxtu juróom dem ma ñor bu mu ko ñor tax na muy geestu la mag ñu baax ña daan ñaan ku mel ne Ibrahima da daan wax ne rabbi ij'alnii muqiima salaat wa min zurriyati ñaan bu mat a bari la fi mu toll mbokk yi buñ góorgóorlu tuuti ci kanam suñ njaboot gépp danañ wan ginnaaw julli wan ginnaaw ponki diine yi te dara dul wa iz zayyana lahumu seytaanu a'maalahum fa saddahum ani sabiil yàlla seytaane moo leen di taaralal loo xam ne taaru bañ defe ne loolu mooy dëgg ñëpp dëggmal ko bàyyi julli bàyyi la ca des lépp te Serigne Touba radiyallahu anhu day waxoon na ne dee leen julli te di ko jubal kuy julli te di ko jubal bu ëllëgee yawmal xiyaam loo dëngali julli ñëw jubal waaye kuy julli te doo ko jubal bu ëllëgee yawmal xiyaam loo dëngali julli amu ci soxla te ponk la boo xam ne nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam moom la ñuy njëkk a seet bu baaxee dañuy seet li ci des bu baaxul li ci des du jar seet bokk yi dawalkati ndaamar yi xam nañ ne buñ demoon fii léegi fekk fii am droit nga taxawal sa oto mu ne la ma xool sa permis nga ne awma permis du la laaj yee ci des dara gaareel ne rek la lay wax bu dee ko tege ci yoon kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax dig na itam ñi nga xam ne ñooy tabax bii sëñ Muntaxa doon yeesal waxfir liman banaw binaa ar-rafi waxfir liman amarahum bihi jami waaw yaa nga jéggal mboolem koo xam ne ànd na ci sama tabax bii te di ci tabax képp koo xam ne mi ngi leen di dimbale si yow yàlla na nga leen jéggalaale kon li ñu jàngat ci tabax bii sëñ Muntaxa di yeesal ak yeneen tabax yi dut moom mooy ñu gën a fonk diine nañ gën a fonk diine man de damay wax ne li ma jàngat mooy su ma génne Touba gii fu ma dem bu waxtu julli jotee dañ naan ma yow mi jóge Touba doxal ñu julli fu ma dem bu waxtu julli jotee jàkka yeeg ficam buñ xamee ne Touba nga jóge dañ naan la yow mi jóge Touba doxal ñu julli kon ku jóge Touba ku ne war ngaa nekk exemple nañ góorgóorluwaat gën a nuróog ñoñ Sëñ Touba te bañ a nuróog ñeneen sëriñ bi tomb yi la waxoon nañ leen ko jottali ngir bañ a guddal lool ñoo ngi ñaan yàlla nangu suñu koor yàlla nangu seeni koor yàlla nangu suñu taxawaay yàlla nangu seeni taxawaay jëf yu baax yi jëf ci koor gi ak ci biti koor gi yëpp yàlla nañu ko yàlla nangul yàlla may ñu yiwu àddina ak yiwu alaaxira yàlla sàmm ñu suñu njaboot te saxal ñu ci diine ba ilaa yawmi diini yaxfirullaahu lanaa wa lakum wa li saa'iril muslimiin